bi non bu ko xool bu ko xool gis nga Modou Mbaye lamb dafa doy waar gis nga ci lu waay di tedd waay torox na ca dama gis gis nga lamb ji am xam nga am na mbër bu ñu naan américain waaw xam nga ko bu baax américain man na 2 mètres. américain waaw moom lañ doon wax daga boki américain xam naa ko bu baax arjuma la tudd arjuma ñu naan ko daga boki waaw gis nga jour bi Yékini mujjee Adrien Senghor moom moo fa daan Yékini final te ba tey mi ngi bëri combat yu ndaw Yékini bàyyi na lamb waaw kon lu waay di ci lu waay di torox waay ci lu waay di tedd waay torox na ca nit torox na ca dëgg la moo tax ma ni gis nga diggante Modou Lo ak Siteu ñi fareek Modou nañ def beaucoup attention ndax Siteu gis naa ci moom bëre boo xam ne wallahi mbër mu ko bëgg a daan ci lu gaaw da nga koy agressé boo ko agressé wul doo ko daan ni Sa Thiès defoon nag moom tant que Modou defu kook moom du ko daan lii maa la ko wax tey macha allah wax lu leer waaw détails yi nag du ma bàyyi parce que kilifa du ma ci wax parce que kilifa gii ne ci suuf mobile 2 dinaa ko bàyyi mu toj ko ba mu toj rumbax ndax moom mbër la te xam na li may wax bu baax waaw ndeysaan. waaw ma bañ a guddal rek ñaanal leen jàmm jërëjëf. ñaan yàlla def jàmm ci réew mi amiin barke Sëñ Tuuba. mais Modou sa numéro laa soxla ci suuf après amul problème naa la ko envoyé incha allah naa la def si léegi jaajëf doom day ñoo far macha allah kontaan nañ ci moom bu baax a baax grand Thiam Basirou mobile bëgg ñu koy bëggee bu baax a baax mais Viengolo mi ngi fi mobile mi ngi fi Mor Kase mi ngi fi Viengolo Viengolo. Viengolo moo lépp jàmm. xam nga yow yaboo ko wil sa grand moom non. xam nga yow yaboo mobile. waaw nekkal fi di wax rek. waxuma loolu moo. waa Ngolo moo lépp jàmm. nice kay aca moo yaa jantal ta baax rafet xol. maa ngi sa ginnaaw yaay sama xarit te mun a wax dëgg. yaay sama xarit bilaa yaa dëggu man sa dëggu rek moo tax nga neex ma. yow góor yàlla nga maa ngi lay bëgg mais Ngolo am nga ko waa essay booy dañ may daw rek gaan sama avance booy ñemewuñ ma moo. lu tax moo mbër yi bëgguñu ku mun bëree bëgguñu mbër bu xajam. koo mujjee daan man ko ma mujjee daal. ci kii combat mu ne tafaatin bu jàmm gën. ci combat Gris Bordeaux Ama bi non combat kii bi Balla Gaye tafaatin. Tafatin Balla Gaye ci nga mujjee bëre ok waa Alburax seet si nañ la wax nañoo ak yow yaa ngi avance waa essay moom gars yi moom ñu ngi siy wax nii. ñu ngi ciy wax waxuñ ma si dara quoi. ok Siteu Modou Lo loo ci wax Siteu Modou. ah loolu moom làmb la moom wax fa dëgg neex yàlla moom ndax Siteu moom dafa rampe Modou jàmbaar la champion la moom. mais Siteu moom bu buggee daan Modou dëgg. non xam na lu ko war. ok ndax gis nga tey Modou ñu mu jot a bëreel si ñaari combat mi rek. yooyu rek ay danger lañu. dëgg la est-ce que yaa ngi dégg. kon Siteu warul sa nelaw si làmb jooju. wala sa miy gëmm. làmb jooju entraînement bu doy bu mot sëkk contact bu doy. ak jàng Modou dëgg mais Modou dafa nekk mbër boo xam ne neexut a xam. dëgg la macha allah moo dafa nekk mbër boo xam ne neexut a xam te booy bëri si moom la ñuy roy ndax bëre bu set lay bëre bu leer nañu. mais Modou Mbaye bu ñu jógee si loolu. waaw mobile 2 nañu wax si moom mu ñibbi si. mu ñëw làmb ji am na si wàll. waaw mobile ba nii grand ñu ngi koy jooy. dëgg la Modou Mbaye loolu moom yaa ngi si doy wax fa dëgg neexal mobile. booy. mun na ñëw fii lu mu mun a am fii barke alxuraan si moom la lu mu munul am fii si làmb ji si moom la. dëgg la de mobile dafa war a ñëwaat. waaye mobile ñi yor la ñi yàq làmb ji ñoo yàq ñoo aj mobile ñi yàq làmb ji waa CG ñoo yàq làmb ji mais lépp mën nañ ko waxtaanee moo mais mobile du dem toog benn place rek. mobile warul dem toog benn place dafa war a ñëw. dëgg la nga xam ne dëgg am na ko yitteel.
wax dëgg yàlla biñ ko ajee ba léegi buñ ci jokkoowee benn yoon la xanaa ñaari yoon ma wax ci benn yoon télé ak yooyu mais solo gu ma ci sama dàll ñu wax ci liñ ci war a wax ba pare mobile xamaguma ci position am aussi ci par rapport ak li des ci carrière am mais incha allah dinañ ci waxtaan ak moom parce que moom mobile moom mu bëree day yokku làmb mu bañ a bëree day yokku làmb parce que position la positionné na foo xamante ni bu waxee ñu dugg waxal mbër yi nekk ci làmb. dëgg la. bu ñu déggee kàddoom aussi xam ni kàddu nit ku bëre la te li muy wax xam nañ ni mën naa yokku làmb. porteur de voix la dafa xam. bul jaaxle incha allah yàlla baax na. Mor booy mooy mais ma wax la ak moom nag booy ñu ngi koy jooy rek bilaay. man su ma koy wax may saaga gaañ. menacé ma. mais moo amal jàmm rek yow am jàmm chaque jour rek gars yi kontaan nañ trop. bilaay. aja moo yow jàmbaar yow. ragal dara mi ngi sa loxo de. mais boobu mënu ma kital sama bopp de jàppale ma si waay. waaw incha allah yow ñoo far. naa la waa kital ma mënu ma kital sama bopp. non waaw non maa lay kital bu ko ragal. waaw. ñoo far yal na dee rek. léegi mobile Mor Kassé xam naa ni dañuy waxtaan rek li mujj ci waxtaan wi ñu bàyyi ba suba ñu yeggali mais mobile. Mor Kassé. ba ma dugal Mor sax Mor day xool maa lay bëggee bu baax a baax Mor dégg nga waxtaan bi tey encore. waaw Modou Mbaye maa lay bëggee bu baax sànq bële maa ngi déglu waxtaan bi mais nag. Modou Mbaye. ma dul de am na ñoo xam ne dañuy jëlaate de am na ñoo xam ne nanga leen moytu bu baax a baax. man maa tay man maa tay am na ñoo xam ne dañuy jëlaate quoi. man maa tay laamu ñun ñëpp ñoo far loolu laamu ñun ñëpp ñoo far. yow dañoo xaritoo ma toppee la intérêt gisuma loolu ma bàyyi la loolu kay dara nekk. mais Modou Mbaye maa ngi bëggee mobile ah. waaw ndeysaan. mais waa ji dégg naa ma naan na mobile ñëw mobile kalaay yi ñoo jeex kalaay yi xam nga kalaay yi instant yii mënut ñëwaat ci làmb na gars yi def na ko kalaay yi jeex. yow man doole laa. mais nag ku baax la sama waay la mais Modou Mbaye sànq ba léegi maa ngi déglu waxtaan bi wax dëgg gars yi ñu ngi waxtaan sànq ba léegi mais dafa am lu ma si jël parce que man sànq ba léegi maa ngi suuf di teewlu. mais da nga leen wax benn wax bu am solo boo xam ne bàyyi ko xel ngay leen Modou Lo Siteu dañu war a valoriser Siteu ndax tey su daanee Modou Lo su daanee Siteu donc victoire bi mën a saf dara. tey ñoom dañoo bàyyiwul xel sax mais boo seetloo Modou Lo am na benn instant mu am na valeur sax bu mu jox Siteu benn instant boo xam ne am na lu mu bëgg a créer ci làmb ji pour gars yi bu ñu xëyee am lu ñu wax donc ñu ne Modou wax na lii Siteu wax na leneen comme ça ñu xam ne Modou am na fu mu teg combat bi. benn ci côté entraînement Modou waree na ne carrément combat bi dama ko respecté dama ko bëgg. su ngeen dégloo ñi ko jege ñëpp nee nañ Modou li muy entraîné instant bi ak sérieux bu mu jox combat bi instant bi nii gën nañu gis mu joxee ko noonu combat. laaj nañ ko si Siteu dugg na parcelle am fa ndam amaat fa ndam donc mu wax si loolu ne waaw loolu leer na dugg na fa daan na fa Zos daan na fa Papa Sow. donc tey ci moom lay yem. kon donc Modou mu ngi si làmb ji mu ngi wane ne Siteu mbër la te mën na ko daan. mais tey ñii comme yow ni ngay expliqué sànq tey supporters yi bëri joxuñu Siteu dara ci làmb ji. yomb ci supporters tey chroniqueurs yi man dégg naa si ñoo xam ne franchement dama ni est-ce que ay chroniqueurs lañ quoi. est-ce que ñii ay chroniqueurs lañ. te xam nañ Siteu lu mu gàtt am na ay qualité yoo xam ne war na mën a daan Modou Lo. Modou Lo lu mu nekk ndaanaan am na ay failles yoo xam ne Siteu mën na fa jaar exploité ko daan ko. te Siteu ay ndaanaan a koy indi. ay mbër a koy indi tey Boy Niang ak Ama Baldé bi ñuy wax à chaque fois Boy Niang Ama la Modou daan si 2 mois loolu du problème Modou Lo daan na Ama Baldé Boy Niang si même pas 2 mois loolu du cas ci Modou Lo loolu du problème Modou Lo daan na Ama chaque jour may dem loolu du événement loolu bu dee moo tax ñu bëgg ko def benn héros non man ànduma si loolu. daan na Ama Baldé daan na Boy Niang non mais Boy Niang tey waroon na mën a daan Modou Lo nii ko Modou Lo daanee. Ama Baldé waroon na mën a daan Modou Lo nii ko Modou Lo daanee. donc tey Siteu dafa war a xool ci boo yooyu tey li leen perteloo combat bi lan moo leen perteloo combat bi nekkul ñàkk entraînement kese de bokk na ci psychologiquement pare wuñu avant ñuy jàkkaarloo waa ji. parce que ñi ëpp si li ñuy wax si làmb dañuy jël Modou teg ko foo xam ne ni yow bu fekkee da ngay déglu live yi déglu communication yi li nga ko jox si combat yi yëpp loolu daf lay travailler. donc man damay wax ñëpp ñi nga xam ne dañ supporté Siteu nañu génn gëm ne Siteu day daan Modou Lo nañuy communiquer si Siteu dafa war a daan Modou Lo
Modou sax mi ngi soog a bëree ci carrière am combat boo xamante ne lépp moom lañ ko jox. loolu erreur la. lépp Modou bëree. te xaw ma kan laa dégg mu koy wax nee na Siteu jël ci combat bi Modou Lo bëree woon ak Eumeu Sène tey defe naa yaa ko doon wax bi ñu nekkee live ay dara. waaw. na Siteu jël combat bi Modou Lo bëree Eumeu Sène teg ko ci kanamam tey. parce que tey dégg naa am na ñoo xam ne dégg naa fii ñu ne Siteu tànk yi dara new ci. gars yi nee naa leen bu leen duggagum ci état de physique yi daf leen dànk. yére lañ sol. sumee kooguñu état de physique bu Modou Lo Siteu bi ngeen bëgg a dugg nii moo leen trompé woon ci Modou Lo Eumeu Sène boobu ñëpp dañ ne Modou Lo bu ko Eumeu Sène jàppee da koy lekk parce que Modou amul doole. ana ñi doon chronique si lamb ji yëpp loolu la ñu wax ba Modou Lo sumee ko ñëpp daf leen a bett. donc nit ki mënoo dugg dëgg-dëgg ci état de physique tant que athlète bi sumeekuwul ba taxaw ngeen jàkkaarloo. ba pare sax ba booy état de forme bi sax balaa ñu ciy wax ñu bàyyi ba seen open press ñu gis leen. ba kenn ku nekk daw dongali kenn ku nekk dox wax comme xam nga foofu nga mën a duggee dëgg ci mbir mi. donc instant bi li ñu mën a wax mooy Siteu état bi mu indi keroog par rapport ak bi mu indi woon bu njëkk ba Modou aussi état bi ñu gis ne moom la indi nii. ci li ñu jot a gis ci li ñu gis li gars yi di ëpp ñi li ñuy wax nee nañu état bi muy changé maanaam mu ngi yokk masse. loolu aussi beneen affaire mën na ci am peut-être Boy Niang bi mu jàkkaarloo woon ak Ama bu mu jàkkaarloo woon ak Siteu taay bi mu yor jàkkaarloo Modou gàtt ci kanamam comme ça Siteu sut ko loolu yëpp mën na nekk sunuy bët ñu jàpp ne Modou dafa yokk masse. donc loolu aussi mën na tromper gars yu bari donc nañ def ndànk ci côté boobu noonu. léegi nag comme li ma lay wax dama ni Siteu il faut que mu nekk à l'aise. waaw. il faut que mu nekk à l'aise. bu combat bi desee une semaine mu bàyyi entraînement yi en mobile. nekk à l'aise xam ne ki muy bëree daan nañ ko fi duma nañ ko daan nañ ko. bu combat bi desee max 2 semaines Siteu waratul daj coono. déedéet. ay dernière réglage rek pour mu mën a récupérer dooleem. du daj coono mais day contact technique. waaw bu desee 2 semaines lii daan Modou Lo rek la ñuy fooyee. ok. ñu mën a bokk Modou Lo rek lay répété dafay fooyee. léegi beneen bi mobile Siteu il faut mu nekk à l'aise ci làmb ji il faut mu nekk à l'aise bañ a teg ci kanamam Modou Lo la donc Modou Lo lañ naan nangam Modou Lo lañ naan héros la Modou non bu mu gis Modou boobu noonu. ba pare li mu def contre digganteem ak Gouye Gui bu ko defee ci Modou Lo moom du def ak moom une seconde muy maanaam ñëw ci làmb ji toogoo concentré wuloo di wër làmb ji dem loos dem découverte dem couverte fu ne nga dugg fa. non loolu day changé. yooyu moom day changé Modou Mbaye loolu day changé. non loolu day changé maanaam démb bi ma ñëwee fi wax naa la nee naa la Siteu ci signature bi ñu naan Siteu dafa calmé dafa ragal waa ji non. dafa am ñu nekk ci ginnaawam ay kilifa yu waxtaan ak moom avant muy jël micro avant muy toog ci seen vidéo ak Modou Lo. ok dafa am ci lu bari foo xam ne dañ ko limité. donc c'est-à-dire Modou Mbaye xam nga la moo gën a métti Sénégal. da ngay dégg ñu tiim Siteu wala benn kii naan non booy bi boo xoolee bii pas dafa mesure bii pas dafa lii booy 50 000 kenn du ko jox 50 millions duñ ko jox mineur. xaay. déedéet xam nga 50 millions. déedéet. waaw mais ci sport day am nit ki yor benn comportement après nga am benn niveau boo yor am ay kilifa yu ñëw nekk sa ginnaaw donc di la xelal di la digal nga changer comportement ba nga yoroon loolu day am si sport. am na Siteu mbooloo Siteu tribune bi muy boot. Siteu tribune bi muy boot. bëre ci sago daan ci sago. ku koy boot mosoo am pression mais c'est-à-dire il faut gars yi di comprendre Sénégal ne nit day am style nit day am jàpp. dëkkuwaay des fois day définir doomu aadama bi. tey Modou Mbaye bu waxee rek di nga xam ne du benn booy wakaam wala benn booy mamel ngay waxal. dëgg la Mor Kassé bu waxee rek di nga xam ne du léegi nag des fois jab yooyu noonu ngay ñëw bëreeg benn Modou Lo bi nga xam ne da nga naan non macha allah walaahi. léegi boo amee jab yooyu dañ naan waaj daa yenu business bi mais tey Siteu bu doon bëreeg benn mbër mu mel toll ne Modou Lo dëkk banlieue da nga naan ñaar ñi dañoo yàkkamtente dañoo xiifante. seen slogan loolu du dër Siteu yenuwul lenn maa ngi lay wax lu doy waar. Siteu mbër mu mag la te dinaa leen ko répété laat fii Siteu mbër mu mag la. Siteu mbërum événement la. Siteu bi ñu duggee ci 2015 ba léegi nii mbërum événement la. lu mu bëree gise ferme la. lu doy waar laa rek. dépassé na fu muy yenoo bis de. non mobile néew ne dafa yenu bis bi dañuy wax dañuy ànd il faut nga déglu ñu toi ña tamit il faut nga déglu ñu mobile. demuñ ne Siteu dafa yenu bis bi dañ ni lu mu war a def ci jouru làmb ja bu fekkee ñëw na maanaam
dafa war a libérer boppam nekk à l'aise xam ne kii may bëreel du mën nañ ko fi daan nañ ko fi donc bañ a déglu tey yenn chroniqueurs yu mag yi nga xam ne dañuy jël lépp jox ko Modou teg ko foo xam ne mooy loolu dépassé na affaire lamb sax bii nii. Siteu moom combat am bu dee daf ko jël teg ko ci déglu chroniqueur wala muy déglu keneen ku dul ñi ko war a bëri si loo day yàq laa moom. waaw foofu laay waxee. li nga wax noonu c'est vrai loolu am na solo léegi Mor. waaw foofu laay waxee quoi xaaral ma jël Baye Fall business ma tijjil sa micro Baye Fall business dégg nga Mor li mu wax mu ne Siteu bu mu yenu combat bi buy ñëw di bëri si na bëri si ak xel mu dal na bëri si ak te jàpp ni ki muy bëreel mu am na victoire am na ndam am na machinil daan nañ ko Baye Fall business bisimilah yaa ngi ci biir live Modou Mbaye Bantamba moo koy yëngal bisimilah. moo maa ngi xaar maa ngi lay xaar bu baax di xaar Mor Kase maa ngi lay xaar que ñooñu déggante mobile maa ngi lay béggee bu baax. li ma toog di déglu yëpp moo dafa xaw a sàqami sama lanc bi ma yoroon. mooy première face to face bi ma njëkk a seetaan. Siteu te dañuy xoolut Modou Lo man loolu laa gisoon quoi daf doon wax di perturber xoolut Modou Lo ba léegi. bi mu ñëwee mu jéem a effacer loolu sama gis-gis. li Mor Kase wax dama ci d'accord si benn côté na gën a lu suite man pour man. na gën a nekk ci làmb ji. na gën a nekk ci làmb ji. parce que Modou dafa am fu mu leen mane Ama moo nekkoon suma mbër bi muy bëreeg moom mais man dama doon wax ne Modou daf koy daan parce que si hygiène de vie bi si comportement yi xam xel rek la ñam yàlla nag moo yor ndogal yi mais comportement yi ma gis yëpp ba si Boy Niang combat am dafa ñëw andi loo xam te ne du mëninam loolu ñàkk lu daf koy def ñàkk concentré wu ci ki ngay bëreel wala jël ki ngay bëreel teg ko fenn fi. ñoom ñëpp ama ko si mënul daan Modou bien vrai que Modou ndaanaan la jàmbaar tigi la wax dëgg fi yàlla man du suma mbër mais damay wax ni jàmbaar tigi la. mais Modou boo ko bëggee daan il faut nga am mental bu fort. dëgg la. Modou boo ko naree daan il faut nga am mental bu fort doole bu dee doole ñoom ñëpp seen doole mën na daan ko doon Modou Lo. yaa ngi wax loo xamante ne nii pour ñu tekkil ko nit ñi mooy maanaam ñii li ñuy wax mooy maanaam Siteu ci làmb ja bu toogee ci tribune bi xool bu nekkee ci làmb ji xool tribune bi gis ñaari boo yu nekk ko ñoom da leen a war a xàmmee xam ne ñaar ñii ñoo nekk nii maanaam mu nekk ci stade bi. dégg naa ko mus naa ko def benn boy mbër